kii di Ababacar Mboup moom nee na erreur bu mag bi ñu def mooy li ñu bàyyi Macky Sall mu génn réew mi moom daal jàpp na ne dañ ko waroon a arrêté ñu déglu ko. mais man je pense que ni Macky Sall waruñu ko woon bàyyi sax mu génn réew mi. loo yaakaaroon lañu waroon def kon. mais on devait l'arrêter. arrêté. si dañ ko waroon téye. Macky Sall yaa ngi rappelé wu. je pense que est-ce que du woon veille élection 2019 yi mais en tout cas c'était des élections ci veille yi. lan la wax gouvernement ministre yi. kuñ ci gagné sa gox ma dàq la. waaw daanaka noonu la ko waxee da léegi kon nañu considérer waxam jooju. kon gouvernement boobu falu leen woon ngir ñu liggéeyal askan wi. daf leen faloon pour ñu gën a dëgëral assise politique am déet. waxu leen ku ci amul résultat ma dàq la de dafa leen kuñ ci gagné sa gox ma dàq la. léegi kon soo déggee lii waru laa jaaxal. kuñ ci fal ministre nga jël caisse budget bañ la assemblée voté loon këpp ko. société direction buñ ci jël nga jël caisse ga këpp ko. maire bu ñu ci kiiwét nga jël caisse municipalité ba wala allocation yi ñu la joxaloon nga këpp ko. mais buñ ko génnee tey ji waru laa bett. parce que lim leen sasoon mooy fexe leen ba buñ leen gagné ci seen localité. je sais pas ndax comprendre lu jig njaaga moom mooy njaag. mais kenn du responsable benn responsable moo am ci réew. ndax moo leen jox. mais absolument. voix bi ñu waroon aw. daf leen fal la chose publique le bien public ci service public lañ nekk liggéey leen da ngeen a war a liggéeyal askan wi fexe ba soulager leen fexe ba seen bien-être ñu fexe ba gën koo dëgëral. kenn ku ci nekk ci pàcc bi mu nekk ci fànn bi mu nekk. au lieu mu ni leen obligation de résultat ngeen am ci lii ma leen jox. mu ni leen kun ci gagné. doo ko fekk. dama lay dàq. léegi ñooña lan la ñuy def. waaw dañuy tibb ci xaalis bi ñu yor. mais absolument c'est-à-dire lii warul benn kenn warul scandaliser kenn gis nga Macky Sall waruloon sax génn réew mi on devait l'arrêter. ah bon kon avion bi ñu ko àllee waruñu ko woon a àll xanaa. non dama la loolu yàq la laa la wax.